asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen indi laatal gént xaj ci yeneen wala loo xam ne danañ ko ci dolliwaat incha allah te mu nekk ay takk-takk yu am njariñ yu mat a jàpp ndax xam nga ni gént du jeex moo tax ñaare lu ñuy dégg la rek dégg gi nag li la ci dimbali mooy nga bari ay takk-takk boo ci bari ay takk-takk rek takk-takk yi nga am ñaare moo lay dimbale ci leneen loo gis te xamoo ko wala bokk amoo takk-takk yi nga mën ci am ak dégg moo tax dañ leen indil gént xaj bokk na ci gént yi nga xam ne nit ñi bari na luñ koy gént lool ndax xam nga ne xaj dafa jaxasoog doomu aadama bokk na ci rab yi nga xam ne daa dëkk ak doomu aadama ba tax na xaj am na ñu ko tàmm ci ak wàll am na ñu ko tàmmuut moo tax mën naa tekki noonu mën naa nekk coow mën naa nekk saytaane mën naa nekk rawaan ci yenn tur yi ba tey mën naa tekki rab ndax xam nga ne am na xeeti jinne yoo xam ne ay xaj lañu doon am na xeeti rab yoo xam it buy dikkee mën na laa dikke xaj bu fekkee koo xam ne dafa gént gis xaj bu koy mbëw ba yàgg mu noppi loolu mën naa tekki coow luy fay mën naa tekki it noon boo xam ne day mujj doon sab soppe ndax xam nga xaj loolu mooy tabi am boo ko miinagul mën na lay mbëw waaye boo demee ba miin ko bam xàmmee la dalay daal di boole ci boppam moo tax mag ñi daan ko firee noon boo xam ne day mujj doon sab soppe ba tey ku gént gis ay xaj yuy mbëw loolu ñaare dana tekki coow boo ko gisee fi barab dana tekki it fitna ku gént di xeex ak ab xaj noon dina ko def ku lay fexeel ci wàllu baatin saytaane it dina koy mbubboo moom itamit ba tey bu fekkee ko xam ne day listixaar lu mel ni sëy wala ab ànd xel yu deme noonu ñaare bu fekkee dafa gént nag xaj bu boobaa mën naa bàyyi ndax gënut waaw ba tey ku gént koo xam ne ay xaj ñoo la wër ay xaj yu la wër nga xam ne amoo fenn foo jaar loolu dana tekki ay noon yu la jekku mën naa tekki ay noon yoo xam ne dañ la jekku ba sa bopp ubbu waaw ku gént ba tey xaj màtt la moom it bari na lu ko nit ñi laaj wala may gént xaj màtt ma wala damay gént xaj màtt sama doom yooyu yëpp ñaare boo ko seetla ay fan yu néew dana daal di may jafe-jafe benn lu mel ni tawat wala xeet yu deme noonu loolu it seytaane dina koy def ndax seytaane ñuy tudde nitu guddi bokk na ci seeni mbir yu ñuy mbubboo xaj wala moos ba tey nga seetlu na ku gént xaj boo xam ne dalay wattu comme ni ñu yare xaj ci kër gi nga gént am xaj boo xam ne dalay wattu lu mel noonu nag gàllaaj dina koy def wala lu mel ni kaaraange ndax ba tey ci ak wàll xam nga ne xaj lu am ku am kóllëre la ak doomu aadama yu mel noonu it gàllaaj dana koy feeñu nit gu baax wala xel yu deme noonu gént xaj di la wattu maanaam di la garde daal moo tax am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne lu wàllu kaaraange la xam ne boo ko jëfandikoo mën ngay gént ay xaj yu lay wattu wala boog ñaare koo xam ne day jëm si ci yow ay xaj lay gis ñu song ko waaw yooyu am na xeeti gàllaaj yu liggéey yoo xam ne ñaare noonu lay tëddee ba tey am na ci yenn tur yi yoo xam ne
ci yenn tur yàlla yoo xam ne ci ay yoon ci jalaal ñaare da ngay gis ay ngóongi xaj yoo xam ne ñoo lay garde, ay ponkali xaj yoo xam ne ñooy ëpp suñ xaj yi di la garde. ndax xam nga xaj dafa bokk ci rab yi nga xam ne day xeex, bu ko defee rawaan yooyu pour taxsin lay doon ci yow. su boobaa rawaan yi tur woowu taxsin lay doon ci yow. su boobaa rawaan yi mën nañoo dikkee lu mel ne xaj, nga xam ne ku jëm ci yow rek ñu song la, indil la ay jafe-jafe. loolu ak wàll la ci. wala sax yenn turu xuddaam yi nga xam ne day bari ay jinne, yooyu it su boobaa mën nañoo dikke xaj. da wax naa la ne lu mel ni jinde am na ci xeet jinne yoo xam ne ay xaj lañuy doon, dañ koy soppiliku lu baree bari. waaw waaye nag xaj nag ñi nga xam ne dañuy liggéey ci turu zulmaan yi foo ko dégg rek mooy yooni turu yoo xam ne day ak mooy yàlla la. waaw nga xam ne ak mooy yàlla maanay turu seytaane daal am na. ni turu yàlla yi amee noonu lay turu seytaane nga xam ne boo koy jëfandikoo yow lu mel ni seytaane iblis ngay amal affaire ak waa këram. su boobaa nag ñoom seeni jëmm almasxo lay doon, jëmm yu doy waar lañuy doon. mën nañu soppaliku dikke la xaj, waaye xaj yi ñu dikkee nag xaj yu doy waar lay doon yoo xam ne seenu xet gi day naqari lool. te boo leen gisee rek danga leen xam. yu mel noonu it turu zulmaan yi dana koy def. ba tey fi mu ne lu mel ni ñi nga xam ne dañu am faru rab wala coro rab wala xeet yu deme noonu, am na ci xeeti faru rab wala coro rab yoo xam ne ñaare soo seq ak ñoom ba pare, booy seq ak ñoom am na ci ñoo xam ne sax jëmmi xaj lañuy doon nga seq ak ñoom ci gént. am na ci ñoo xam ne jëmmi nit la ñuy doon, waaye boo noppee ci ñoom rek wala buñ noppee ci yow rek da ngay gis ñu yor jëmmi xaj. waaw loolu am na xeeti faru rab wala xeeti coro rab yu koy def. wala sax nga yëg ne am na lu mel ne xaj lu wula jege, wala ngay dégg muy mbaw ci gént gi te doo ko gis, wala nga koy xelmati ci sam xel. yooyu yëpp xeeti faru rab it da koy def, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci ay takk-takk leen indilaatoon ci lu jëm ci wàllu xaj. muy takk-takk yoo xam ne bari na lu muy daje lool ci ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki di gént ak ñi nga xam ne dañuy liggéey tur yàlla, comme ràññee yi mi ci indi yu am solo la te yu mat a jàpp la. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.